xelam deetu ci ne waaye boo ko bëggee forcer rek mu wan la ne man nii laa ma ne dañuy wax benn waay boo xamante ne ni daa xëy dem tool rey ak ganaaram bàyyi kook soxnaam soxna si togg ganaar gi bàyyi soxna si ñëw mu ne ko da ngay yendu bàyyi bi ne ko du ma yendu damay dem dama fee jaaroon rek ginnaaw sëñ bi daa dem tool man damay dem mu ne ko añ bi noppi na mu ne ko waaye man damay dem mu ne ko kon xaaral ma tibbal la tibbal ko ba pare léegi tegal ko benn tànk ganaar ko mu lekk dem waa ji ñëw xam naa day kusanti jóg ganaar gi benn tànk mu laaj kii ne ko sama bàyyi fi jaaroon mu xuloo ci ak moom ne ko tax nga koy def tax nga koy jox sama ganaar gi nanga ma ba xuloo ci ak moom ndaw si fay dem seen kër mu toog ba jaarootul léegi mu na ko dem toppi ba mu demee nuyoo goro bi daal ni ko ah diw de ba mu ñëwee léegi waxuma dara daa ñëw rek xaw ma lu ko indi wax dëgg yàlla daal koy woo soxna si mu ñëw mu ni ko loo jotee kii mu ni ko xanaa keroog boobee nga fa jaaree te fekk ma ne la da ngay xaar añ mu ni doo xaar añ te ma tegal la tànk ganaar mu ni ko waaw mu ni ko ba nga ñëwee ba mu ñëwee dama dóor ne ma ku toll ni sa baay ñëw fi joxoo ko ganaar gi lépp xanaa di ko jafalu tànk lu teewoon nga jox ko ganaar gi lépp baay bi ni ko yow koy da ngaa xër waaye ganaar moom boo ci amee tànk kenn ëpp leetuloo ca kooku moom wóor na la ba muy dee moom deetu laal ndaw loxoom deetu ko laal moo tax lépp lañ mën a régler waaye du xuloo du régler dara parce que yar na ko yar na waa ji te loxoom laalu ko am na dëgg ci kawam te kenn xamu ko bàyyi bi sax xamul li xew moo tax wax di su ko jëri moo tax ñu ne jigéen bu ko naqar nuyoo ci biir néegub sëy wutil jëlëgu néeg ba bul wut si bunt bi wutil jëlëg ba bu la tàncee lu mu la tànc lu yàgg-yàgg dana la bàyyi bu la bàyyee rek nga féex waaye boo wutee buntu néeg bii balaa bàyyi dalaa génn kër gi boo meree ci sa biir néeg fi mu doon ni pël sa bunt taxaw ci ëtt bi boo waxee ñu la yow ko yaa ko ci bàyyi man kay dafa woon naa ne loolu moom ba tey léegi saafara nga ko ba ngay mujj mooy tegal say bagage def ndax su ma doon yow yi su ma doon yow te ñoom duñ yàgg ba ñu doon yow te mën naa am la ñuy wéy buñ la ko waxoon yow nga fàttali la dal waaye kenn du la ci wax boppam kenn du la ci wax boppam dañ leen nëbb seen bopp yooyu itam faw góor ñi di ko bàyyi xel bu baax a baax ci nangoo muñ góor gu la dàq muñ moo la gën a rafet nu mu yore këram ku la dàq muñ rek moo la gën a rafet nu mu yore këram jigéen ñi moom ni leen suñu borom binde noonu la leen suñu borom binde bu leen jàpp ni kër gu ngeen fi gis du yëngu bu leen jàpp mukk ni kër ga daa yënguwut jàpp leen ni ku ni dégg ko yor rek góor goo xamante ni mën naa maîtriser lépp waaye room ji ci biir kër yi moom kër yëpp la yëpp la bu jàpp ni sama kër dong la wala sama soxna si man képp la ko jagle jàpp ni góor ñëpp loolu la ñuy wéyale ñëpp moo tax ñu naan célibataire yi ku ci am jabar ci ngay xamante ni ndekete paa beeg mère bi saa yu ñu mosee jotee mère bee tooñ ndax dangay nekk sa jabar ci biir néeg mu lay def loo xamante ni mënoo koo nettali li la sa yaay di jege mënoo ko wax li la sa baay di jege mënoo ko wax te wóor na la mi ngi lay tooñ moo tax moo tax bàyyi xel te ñëpp lañ ci maasale yi jigéen xamut boroomu wilaaya dañu wilaaya ak boroom kër jigéen du ko xam ñeneen ak koy wax ñeneen na naan ah sa borom kër bi ni nangam ak nangam waaye moom day def ni benn waay la yor rek ndax moom comme ni ñu sëy rek moom la jàpp ni kii dal du kenn te nit ñi noonu la leen yàlla bindee da am sëñ daara boo xamante ne ni jabaram daf ko daan dóor boo ko def mën naa ko yaa ngi dóor alxuraan mën naa ko naar alxuraan fa yu xamu ko borom kër rek la ko jàppee tooñ na ko moo ko ëpp doole dóor rek dóore maa ko ah kay mi alxuraan da ngay dóor moo ko alxuraan fa yu waaye ñoon noonu lañ mel noonu la leen yàlla bindee moo tax yow sa bopp yaa way am melokaan woo mel ak bëgg a sowee sa njaboot nga xam ne lépp luñ la def neex na la doo leen topp dara waaye boo leen dee toppante rek yaa ngi taal say sër sa kaw ndax njaboot gi maa ngi yow ku sëb bu njaboot gi bonee man du ma arrangé wu te bu ma la toppee mu feeñ ci ñoom man may muñ lépp
xam ni loo def ci ñàkk xam nga ko def sëñ Cheikh Mbacke daan wax ni góor gu wàcc jabar yëreesu ndax nee na danga ba ngay ñaani jabar nee na fekkoon nga fay góor ñu dàq leen jox la ko nee na bokk itam daje daan ni moom daal ñu ko fi bëgg bari na waaye diw lañ koy jox nee na bokk yooyu boo leen xoolee doo koy nee na ndaw si itam bari na ñu ko ni dama laa bëgg ñoo ñëpp mu wan leen gannaaw ni man yow laa bëgg nee na kooku itam boo ko bàyyee xel doo koy nee na bi yàlla mi tax ñu jox la ko te nga dëkk ci di ko tooñ te defu la dara itam boo ko bàyyee xel lu mu la def danga ko mën a muñ moo tax faaw góor ñi di muñ sëñ Bakk Diouf nag nee na daa am bis may dugg si ci keesu sëñ Tuubaa gi nee na ma dégg sëñ bi di wax nee na xaw ma ku muy waxal nag waaye dégg naa sëñ bi wax ko ni ko loolu yi nga ma wax sa càmmiñ ñi muy woo kon jigéen la doon waxal loolu yi nga ma wax sa càmmiñ ñi muy woo nee na ma dugg si nee na ci ëllëg sa ba ma ñëwaatee sëñ bi ni ma Mbàkke nee ma ni ko Mbàkke mun ma daa mel ni suñu waxi démb ji da nga cee for dara nee ma kanafal maye mu ni ma Mbàkke nee ma ni ko Mbàkke walla nee mu ni ma jigéen ñi ci seen wanag yooyu ak jigéen ñi sama wanag yu ñoo yem képp man mii maa wuuteeg yéen waaw ko man mii maa wuuteeg yéen ñu ko gis nga sama waa kër yi ñoo ci yóbboon kër dammel balaa bis bee del si ñu mel ni ñooñ dammel mu ne waa kër dammel yooyu it boo leen indi woon sama kër gi balaa bis bee del si ñu mel ni sama waa kër ñi kon góor yi am nu mu mel ngir mën a yor kër moo tax bu kër jubee góor la bu dëngee góor la bu jubee teg ci te waroon rek faw ñu ànd ak moom ñëpp teg ci faw la waaye mat naa bàyyi xel bu baax a baax ngi ñëw benn melokaan la waaw suñ Fallu ak wilaay gi ñu bari bari ci yéen mos nañu ko jëm bu la nit ñi xamante nit ñi rokomee ci yow dañu ko mu ne ko ndokk ñu dalafee ji nga ñu la xamoon ko def mu ne ko ndokk moo tax xam ne bàyyiwuñ kenn waaw kay kon dañu jéem a jàppalante jigéen ñi doollee muñ góor ñi tam doollee góorgóorlu ñu ñaan suñu borom ñu bëgg ci njaboot gi suñu borom taxawu. amiin yaa rabbal aalamiin. ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu. am na solo. asalaamaaleykum.